bon nañ ko moytu. bare nit ñu bare ñam gu bon lañu lekk dee. ñam gu bon baaxul day rey. te cuun dafa bokk ci sart nit ku la invité nga dem invité bokk na xaaraani. invité dañ lay woon ñu ne kaay ma invité la añ wala kaay ma invité la ndogu. xaaraani yaay xam heure dem toog fa. bambara yee xam loolu. xaaraani da nga naan kër cuun. 13h30 la ñuy añ. nga dem toog fa di xaar heure añ. dañ koy calculé waaye invité dañ laa woon ñu la ñëwal. te l'islam dafa ne buñ la invité te amoo ngànt demal te yàlla tax. ndax bokk na àq bi nga amal sa mbokk jullit. wallaahi waaye cuun fa tabaarakallahu képp koo xam ne bëgg nga yàlla musal ci ñam gu bon. nga xam ni ñam boo ko lekkee leer na la dana rees. leer na la cat du la ci topp. leer na la feebar du la ci topp. cuun balaa ngay lekk jàngal laqad jaakum. doo ci jëlee benn jàngoro. balaa ngay lekk ñaanal laqad jaakum rasulun min anfusikum. azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminuna raufu rahim. fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi azim. cuun ku ko jàng benn yoon. soo ko dugal sa loxo ci ñam bi. ñam boo lekk dana rees. cuun ku mënu laqad jaakum. defal bismillahi rahmaani rahim juróom-ñaari yoon soo ko lekk xanaa di moo gën a yomb. yomb na ñam boo lekk dana rees ak ci jàmm. te cuun ku dul suur. balaa ngay lekk def bismillahi rahmaani rahim juróom-ñaari yoon. cuun insha allah rabbi na père de famille jëli. ñi am xale góor yi seen kër nañ jël lii may wax. fexeel ba lu sa njël tuuti tuuti. fexeel ba sa njaboot gi balaa ñuy lekk nañu wax bismillahi rahmaani rahim. juróom-ñaar juróom-ñaari yoon soo ko lekk.